Salam alaikum ma ngi nuyu magi dekk bi yeb di nuyu magi dekk yeb di nuyu jël nuyu bi dekk tek ci imam bu mag bi di Alhaji Youssou Ndoye di nuyu ñepp dekk tek ci jaraaf di nuyu ñepp ñepp lañu nuyu bayu ñu kenn ñaari at yi nak dafa am lu fi dugga muy febar bi ñepp tok ci seeni kër kenn deful dara appelu ñu bobu ba tay waye tay bi ka yalla dogalé yalla def naka bi ka yalla defé ñi ñaari at ci kanam dañ doon appel waye bi ñaar at ñewé appelatuñu mais ñom timit dañu jëlal décision xamna na appel bi dañ doon gis ñom fiñuy tok fofu ci arimam temsir ñi ñibi yof ay ñi ñibi fu soray di dem yof di ñibi ji dañ doon jaar fofu di ñaan ay ndox mbaati di sonna dal ñu yërem leen ci lolu ñom ñu commencé ci jënd ndox di def ab boisson massa topa ñu ne gon ñom nañu tek ñaari ciin toga bañu togué toga ciaré défar affaire bi réussir ñu défarat affaire bi réussir ñu ñaanal yalla bi yon bi yalla ci yalla tek lo xam ñu yegg ci jamm ak salam bañu def ñom timi liñu bëgg def ndax ñom liñu bëgg def raw na seen ñorta ko am ndox andil ko am boisson andil ñepp nak lañu wo ku ka dégg ci télé boko mënta déggé rek ko am ndox andil ko am boisson andil are mam temsir lañ kay défaré xalé goor ya fay tok ñoka fay def di ñaan yalla yalla ñu yalla doolu sutura yalla ñu yalla doolu sutura yalla man xey yalla xey rasul barkam xamet te yalla yalla tey bis bi ba ñi dem ci bismillahir rahmanir rahim genn ci alhamdulillahi rabbil alamin yalla man xey yalla ko yalla fasi barkam xamet assalamu alaykum wa mbokk ngor ñi ngi nuyu ñep di ziar ñep di nuyu kilifa yi dekk bi di wote ci wote bi ñi yag wote yalla def jamono ji mbass amone mu ko mu tere woon ko am legi programme bi dafa am nu mu daan tedde dañ ko tambali won pour terre suñu gan gan yi moy ñi joggé fele yeb dekk yeb parce que appel bi appelu ngor la parce que dafa bok ci dekk yi nga xamantene ñun ñoy recevoir adina motax ñu tamu ko def pour teral kon ngor teranga la ñuy teru gan yi di len ter ñu ngi wo ñep ci appel di wo suñu mbokk yi di wo tarixa yeb di wo ñep ñu ñew japp ci bes bes bi nak buñu xeye dinañ jang tani joxe ay la togga ay agn téru gani bu gani ñëwé ñu jox leen ndox boisson lepp dal amna fa buñu paré ci lolu jël dal lepp charge yépp dal ñu ngi ci wo ñëpp ñoko rest ñokoy def mais di ci woté ndimbal di wo ñëpp ci bëss bi pour ñu ñëw japp ci xébuñu dara nak kon bëssum ngor la ay xalé ngor di aré mam tamsir di ko doxal ñu ci wo ñëpp kamil bi lañuy jëkke taxi agn bi ngon gi ñu téru kan yi ñi joggé fune cambaren yof ba fune dal ci sénégal di ci bëssu sidina limam ñu ci wo ngon gor gep assalamu alaykum wa rahmatullah